la hawla wala quwwata illa billah alhamdul azim wa ba'da assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di gërëm Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw xalifatul akbar di taifati tijaan yi nafaana allahu bil barakati amin. kon sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen siyaara leen ndokkeel ci bis bi wax dëgg yàlla ku mel ni Aliou Manka bu defee lu mel ni du ñu bett ndax tàggkat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ci kër Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw ñu bëri ràññee ko man mii di wax ak yow am naa gàmmu goo xamante ni chaque année dafay ñëw te bu fa ñëwee rek ñu kontaan la preuve bërki dem ba Njaay rek biñ dajee Daaru Rahman ci gàmmu Alaaji Moxtaar Ndaw ba ma fa jëlee kàddu la ma ko wax moom dégg na ko mbir yi daal moom ñëpp a ko bokk kenn ku ci nekk daal fa nga fa nekkee na nga jàpp rek te gëm ko bis dana ñëw sa cër ñëw waaw cër moom kenn du ko yàkkamti ku def lu jar ñu cër la rek danañ di cër dëgg la kon sëñ bi ñu ngi lay ñaax ci loolu wax dëgg yàlla suñu xarit nga suñu soppee nga waaye suñu rakk nga ndax loolu yàgg na du tey démb la woon ku ci mel ni Madické Dramé mi it kasaalika ndax ñoo bokk fu ñu dëkkee te it daayira Ahlu Badar boobu toujours bu ñu jàppee gàmm gi moom it dana ci de participer ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon mbiram Alaaji Omar Ndaw ñun ñoo ko moom comme ñoo ko moom nag ñoo ko war a yaatal kon ëllëg côté bi nga nekkee yaa ngi yaatal keneen a ngi yaatal feneen keneen a ngi yaatal feneen kon bu ñu demee ba programme yi di dajee dañuy sant yàlla rek alhamdulilah ndax xam ne lu bëri rek bokk det moo tax dadi di bokk waaw kon moom côté boobu daal sant nañ ci bu baax a baax a baax gërëm nañ ci ñu ngi ñaan bis bi képp ku ci ñëw yal na yàlla faj sa aajo amiin yaa rabbi képp ku ci ñëw yal na yàlla faj sa aajo amiin yaa rabbi ñi koy taxawee yal na yàlla dimbali leen yal na yàlla sàmm leen aar leen yiir leen barke Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw xalifatul akbar sant nañ bu baax a baax a baax ndax kàddu yi daf ñu xaw a bett damaa wàcc marché rek na xaaral ma jaar fi xool gars yi ci tànt bi dajeeg Madické Dramé ñu ne Adama Diom nañu ñu yegg kër ga waaw kon xam naa dañuy yegg kër ga rek sangu waaj ànd ak ñi ñu war a àndat incha allah ñëw ci programme bi indiwaale suñu leetar ndax it nag bis bi borom wax dëgg yàlla chaque année dina ñëw ba sama nekk mu ne ma yéen waa Ahlu Badar seen leetar a ngi nii loolu tuutiwul wax dëgg yàlla am na yëg bu baax a baax a baax sant nañ ko bu baax a baax a baax gërëm nañ ko asalaamaaleykum wa rahmatullah tabarakallah macha allah kooku doon wax mooy sëñ Adama Sakho dëkk fële kër Abdou Diang di président daayira Ahlu Badar barakallahu dégg ngeen kàddu yi nga xam ne seede na ko ci Seydi Aliou Manka bi nga xamante ni tey ku nekk mën na seede ci moom ndax nit ku baax la di tàggatu yonent bi tabarakallahu rawatina ci Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw barakallahu kon ngeen ngi ànd ak seen bii di TV Junadullah leeri jamono ñu ànd ak yéen nag ci liggéey bi rek ba ilaa macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu barakallahu ba tey ñu ngi wéy di ànd ak programme bi nga xam ne Seydi Aliou Manka moo koy taxawee fii ci Ndakaaru di sant Seydi Alaaji Omar Ndaw waaye ñu ngi toog ak kenn ci xaritam yi taalibi Seydi Mamadou Mokhtar Ndaw Madické Dramé dëkk Seydina la Kër Abdou waaye nekk fële ci Italie nekk xaritu Seydi Aliou Manka mi nga xamante ni tey ku ko xam rek xam ko ci yoonu Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw bi mu dagg ay yittem yëpp ñëw ci programme bi ñu koy wax njàngatam moom ci bis bi ak pas-pasam ak bëgg-bëggam ba tax moom it mu dagg yittem moom Madické Dramé ñëw teewel si Seydi Aliou Manka mi bismillah wax rek bismillah alhamdulillahi mun silhibi min karamin bahran muhitan bi di nil haqi wal hikami lohol kamalatu wal haybatu mun faridan bi mulki wal majdi wal baqa'i wal qidami hamdan wa sukran li rabbin majidin hakamin ala siyarati xutbin xaatimin halami waqat kuntu hatsana liqayin waqalatin fa arwa uwa mi xayru xalqin wa naayili asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbooloo mi nuyu naa leen da leen siyaar di leen ñaan jàmm
di sàkku si yéen ñaan yal na ñuy yàlla bu dafa jàmm ñëpp barke suñu ponkal mi Mawlana Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala di wax alhamdulillahi rabbil alamin ba ñuy yàlla boolee ren ci programme suñu xarit suñu soppe suñu doomi ndey Aliou Mank yaakaar naa ren mooy sama première fois ma teewee ko moo tax ma sant yàlla bu baax di wax ne Aliou de suñu xarit la ku baax man nag toujours li ma koy wax man li ma koy ñaanal mooy mbaxanaam mag amiin comme ni ko suñu ponkal mi ñaanee nee na ari dañe fakka an waaran li raw dëttihi min hajj baytika yaa basiru amiin man béy boobu la ko ñaanal alhamdulilah yàlla na ko yàlla defal amiin yaa rabbi damaa mos a toog ak Seydou Mouhamed Mokhtar Ndaw sama sëriñ Modou Ndaw ibnu Baye Mansour di ko ñaanal na ko sëñ Mokhtar yàlla na nga xëy gën a yoon waaye Aliou Mank mooy itam yàlla na xëy gën a yoon ci barke borom yi waaqi ñun daal kontaan nañ lool ba ñuy yàlla boole ci programme bi kontaan nañ ci lool Aliou nag ko baax la ndax suñu waaji moo ne mbir mi du mu gën a yaatoo rek wasi masa jidda toxtaaru ladda samadir waxab di la wuddi yaakaar naa loolu la wax loolu la kay te Aliou moom mu ngi ko yaatal dëgg la mi amoon nañ ñeneen ñu xam ne mel nañ comme moom rek kon mbir moom day gën a neex rek waaye daal sëñ bi daal sant nañ gërëm nañ di ñaanal seen site bi nag yàlla na dem ba nekk ay télé ci barke borom yi wàq amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla xaar amiin yaa rabbi yàlla mel ne ay caméra déwén daal si heure bii bu ngeen a caméra di nga yor yi ñu teg ci mbagg yi amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla def amiin incha allah ci barke kasir ji baaban waxtum saanan wa ardiyatan li muk di min salla ci barke yaa xaaliqal xóoti wala sàq jumlatiha ci barke wañal si fa iya fii foofu lu mu fa ñaan wér boo xoolee sa bunte waaw mu naan wa rabbi no bunte waaw bo waa kasir ji baaban waxum saanan wa ardiyatan li muk di min salla foofu lu mu fa ñaan lu ma ñaan foofu rafet lay ñaan waaye yéen itam daal aussi masa jude rek na yaatu rek caméra yi daal na ñëw ci barke borom yoo amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi caméra yi déwén ci édibira bi ngeen toogee na ngeen ñaari caméra teg ci seen mbagg yi amiin waay incha allah ci barke borom yoo suñu ko kontaan nañ lool ñoo gën a bëgg kon ñun mën ñu wax waaye suñu xol dafa sedd dafa sedd dëgg la ndax mosuma teewi lii ndeysaan te kii moo tax ma jéego sénal bàyyi sama yëpp bàyyi keroog ba ma ko waxee laa na ko man de sama vacance lée mu jeex waaye incha allah lu métti danaa ñu ñoom Dakar ngir yow ndeysaan li ko baax la nga jógee ko ba sénal la seen naa la li ma ñaan yàlla daal moom yàlla naa mel ni moom Aliou taalibe la te mi ngi yaatal li bëgg nii bëri ñu xam bëgg nañ ko te mënuñ ko te mënut a am dëgg la waaye en tout cas yoon bu ñu jaar bu ko teguwut dana yegg waaw sëñ Mady am loo xamante ni bëgg na ko jàllale ci nekk waayam Italie ndax sëñ Adama Sakho mi wax nañu ne jàngkatu yawaaxit la moom la woon waaw jàngkatu yawaaxit la boo xamante ni tey mën nañ ne yawaaxit boobu moo ko yóbbu sax Italie dégg nga de tabaarakallaa kon sëriñ bi message bi nga bëgg a jàllale noonu lu am solo la ñu bàyyi la nga jàllale ko. waaw ma jàllale benn message bu ndaw rek 2006 gàmmu bi Alaaji Kiwa Touré unité 9 boo yaakaar naa yawaaxit bii nii man mool na ko ñaari yoon Mor ma tàndoo sama sëriñ bi nga ba set mu ñëw fekk sama place mu ne ma dikk li nga jaay man ko waa fekk place boobu yenn waaye moo jël ma di ko jaayal moom ak sëñ Bawa Cissé yàlla sëñ Bawa Cissé na ko Muxtaar kii dafa war a dem Italie avion baa ngi ni gaare mun taxaa ne na nga dem kan moo wax loolu sëñ Bawa Cissé yàlla moom Mor ma tàndoo ñu ànd waaw ñëw ba sama place waaw di ma seeti tabaarakallah dañ toogee pare sëñ Bawa Cissé na ko Muxtaar sa waa ji daa war a dem Italie mun taxaa ne nga dem avion mu ngi ni gaare te maa ngi marché te boobu yow waxoo 2006 boobu sax am naa patron amul visa boobu amoon nga passeport ay amoon waaw ba gàmmu gi passé sama ponkal bi boobu Muxtaar Ndaw waaw donc sama waay xam nga passeport am man ko waaw boobu mu ngi bi kër benn taalibe intercept donc bu nga andi ma ko loolu sax bëgguma mu jàll ndax ay war naa secret la moo tax bismillah ba jox ko passeport bi ma ko joxee mun a waa baax na foo bëgg dem donc ma ne sëñ fu ma dem baax na naa génn Sénégal rek mun a waa baax na fukki fan ak juróom-ñaar lañ xam waa ji woo ma téléphone dama yaay ma dikk dara am nga mun a taale mu tàndoo man mun a sa visa génn na man ma visa wu nag man boobu ma xam nga rek maanaam ni ma dikkee waaw mu ne am nga visa Portugal yaa ko réew ma bëgg a dem nga dem fa am nga visa un mois ma jàll bi ko woo Moxtaar mu nga waxee mun alhamdulilah rabbil alamin kon nag fi ne moom say takal see bagage
mënuma lire français. mënuma arab mën naa tuuti ndax jàng naa daara. italien xaw ma dara. xaw man daal lu daal salaamaaleykum maaleykum salaam xaw ma ko. yàlla def. waa ji ba ngay def aéroport. moo woo Mokhtar. da ko sa waa ji de nee na man mënut lire français. mënut lire anglais. man mënut lire benn la lu dul salaamaaleykum maaleykum salaam. Mokhtar ne ana Yowaaqib bi ma ne ko mu ngi nii. am benn buntu bu ma jox. boo joxee buntu Yowaaqib fekk boobu mën naa ko. ma ne ko buntu bi ma jox na fukki béy bi la ak benn. mënoo juróom-ñaari béy ba nag. boo toogee bi avion bi na ko wax lii mu sangam. waaw. waaye ba wàccee jël avion Sénégal. wàcce Maroc. ci kenn contrôle ma. jël beneen avion wàcc Espagne. kenn contrôle ma ñaari avion. jël beneen avion Espagne wàcc Italie. ñetti avion ci ku ko xamul. xamewul waaw kay foofu xamul sëñ bi loolu kéemtaan la. yàlla def bi wàccee foofu. ma toog fa ñetti weer gàmmoo di bëgg a dikk. léegi ma laajte sama mbokki Saloum yi fa nekk dëkk Segre Seko. nee na yéen séeréer ma dañ ca gàmmoom. ñu ne waaw dañ ca gàmmoo de. waaw. ñu ne fii ñaari daayira moo fi nekk. daayira bépp murit daayira bépp tijaan. ma ne alhamdulilah rabbil alamin. man de tijaan laa. doogu ma waaye yaakaar naa ne moom laa te moo laa bëgg a dox. ah gaa moo jot maa ngi gars yi dem sama Yowaaqib bii ni ma ko yóbbee Italie 2007. ba tey mu ngi nii. fu mu jëmee ànd ak moom. sama ponk la moo ko jox Mokhtar moo tax du ma ko yemale kenn. génne ma Yowaaqib bi. Mokhtar Ndaw génne ko mu jël ko image. Mokhtar Ndaw. du ma ko yemale kenn ndax faaw lu ma defal. vraiment moom toujours mu ne ma dikk ma ànd ak moom. Cheikh Omar sama doom ci juddoogul. toujours mu wax ko moom. ba gaa ma ko jotee. gars yi dem ñoo waa kër Baye Niass. ñu sigar ba pare. ñoo waa kër. Maam Alaaji Malick ñi si kër pare man maa ngi toog moo toog rek man wa anta tujidu asyaa wa tudimuhu tabaarakallah. léegi Yowaaqib bi moom nga yóbbu woon 2007 ba tey Italie ba tey moo nekk nii tabaarakallah. dégg nga ko seen ustaas di jóg di waxtaan gars yi si kër nañ pare waaye seen waa ji boo waxtaanee ba ci kanam photo bi Xalifa Muntaxa la li 2002 loolu photo génne ba ne photo bi Xalifa Muntaxa Ndaw bii 2002 la ak moom kër pa dafa naa ay daayira yu ànd ci woon. yow yaa nekk ni sol maillot Sénégal 2002 loolu. léegi li ma nekk nga gàmmo bu mu njëkk fekk Italie. gars yi waa kër Baye Niass gàmmo ba pare. ñu jox waa kër Maam Alaaji Malick. ñu gàmmo ba pare. seen waa ji jox waxtaan seen waxtaan wala si kër gi jeex na. seen waxtaankat bi ñoom. waaw ñu ma jotaan man fi ma toog. maa ngi lox. ngir bëgg a wëy. dégg bëgg a wëy. maa ngi ci gën a toog boo jamono seet la maa ngi toog ngeen doon jege. waaye fa ma toog léegi benn waaye kon si mbokkoon saa mu dëkk kaw la. gis ni ma toogee di lox mënoo sëñ ma meloon ndox man ko baax na waaw man boobu waa ji li ma wax si seex buntik bi la ma jox borom kullu waliyin tëggat ak daam sayqina fa in qila ay na kat borom wa nisbati qat min fii wilayati fardina ba yób boobu la yox ci biir tant bi san min fii wilayatin fardina seen waa ji leen waxtaan dafa tiig di jël micro yi ñoo jox ma ko mu ne leen kii wax lii yéen a ngi dégg histoire bi xam Sénégal xatam ka jaar na oto bi ci géej gi waa ji mel dañu gën a pikir nag seen ustaas bu ma wax loolu mu ne kii lu may wax nii maam Alaaji Ndaw sa Daaru Salaam moo ko wax Cheikh Ahmad Tidiane su fekkee xamu leen ko nag mooy ko jaar na oto bi ci géej gi doom mu mel ni dañ fay liggéey dem ma jël wuyu maam Alaaji Ba Sakho mu ci sama sàggale bàyyi mu taxaa jërëjëf digg naa ci géej gi nga jaar boori Gàmbi yëpp la war mu mel ni saal bi day toj boo bàyyi mu taxaa dikk na dégg na kay waaye keroog saal ba keroog na ma ko def Allahu akbar tabaarakallah sëñ bi moo tax sëñ bi kenn du moom kenn du moom baarakallah léegi mu solal la kurus gi lum après nu mu la ko joxee moom oustaz boobu oustaz te daal moom dama toogatoon ñëw jël kurus gi solal ma ko moom taalibe Baay waaw ñu na ma ko nii la Allahu akbar jox ma ko hadiya Maam Alaaji Ndaw kurus gi dootul génn fi mu dugg léegi bañ paree ba jël kurus gi di ko delloo mënu ma sëñ bi man doo wacc dafa lekkaat sa mbokkam Saalum sax maa ngi dëkk Kaolack xam foo ci Kaolack man taalibe Baay Ñas laa imam Cissé bu nelaw mooy sama sëriñ waaye maa la jox kuréel gi la ci te barke Maam Alaaji Ndaw imam Assane Cissé mooy waaw maanaam moom mooy sëriñ kooku noonu ba tey kuréel yaa ngi nii sama yoon bi mooy ñetti yoon mu di ko indi Sénégal bii 3 fois yaa ngi koy indi Sénégal sama ñaari yoon njëkkee dama ko bàyyi loolu ma indi ma indi ko daaw indi ko ren indi ko daaw jéeg bii nag incha allah dana ko yóbbaat te dana ko indi incha allah waaw kon de dana génn fi mu dugg nii dina génn kay bi di ko joxe sëñ bi mbir la tabaarakallah macha allah sëñ mi dikkee sëñ bi kàddu yi am na solo nañ sant bu baax a baax a baax a baax Baye Bass dinaa dikk mu naan
seen waa ji xamu leen ko maa ngi rajo ma ndaw radiyallahu ta'ala wallaay kenn du ko xam wallaay dëgg la man de wax dëgg yàlla fu ma nekk te nit ñi wax ñële dimbal na ma demoon man toll naa waaw loolu doguma la dafa am sama wayjur daf ma wax mu ne bala ngay xam Seydi Hadji Omar Ndaw mbiram dëgg nga nekk ku sori te mu nekk ci sa xol bi am na loo xam ne secret la daf ma dal Mauritanie jamonoy élection booba ki toog ni toogul woon am na ko fa nekkoon ñu koy wax Abdoul Aziz bi réew ma jaxasoo yooyu fekk góor gi joxoon na ma sama waajur joxoon na ma numéro Khalifa Bachir ne ma boo neexee ci xat-xat rek xoo ko bu ko xoo nag nderet nekkoo ci xat-xat ñu nekk ci xat-xat gars yi tëj frontières yi amuñu fuñ dem ma julli ñaari rakk woo Khalifa Bachir mu ne ma kan la ma ne ko kii di Aliou Ndiaye lañ koy wax mu ne ma dëkk fan ma ne kër Souley Ndiaye ku sa baay ma ne ko Babou Ndiaye mu ne ma sa baay de xam naa ko ma ne ko nag suñ réew mi dafa jaxasoo Mauritanie mu ne ma maa ngi koy dégg de mu ne ma loo bëgg na ma ne ko xanaa ñib si Sénégal gi ma dëkk mu ne ma waaye yàlla baax na ñetti fan am ku ñëw gaare gaal jaarale ma ci biir géej gi boobu man dama doon yënguti ci napp ñu jàpp jën bu ñuy wax kalamaar teeri ji gooxo mbaaj ku ci nekk xam ci ñaar fukki junne ma ñëw si sama dëkk kon mooy li ki gën a sori rek waaw sëñ bi walu na ma waaw loolu xam na ci man aywa continuer bay bu gaaj yow habdun salilun faqirun kaana sa wajalin dama sigar ak botité ci bakkar ji man dëgg la habdun salilun faqirun kaana sa wajalin xamul lim nag waaw xat xaral baaba yaa mooy da ko dóor nga xool barakallah émission yi fi jaar yëpp neex na de waaye yaakaar naa bii moom dafa ala doom sëñ Madické Dramé tabarakallah kaddu yi am na solo kontaan nañ lool ñu ngi lay ñaanal yàlla yow it yàlla fekk say fan nga yàgg fi lool te am jàmm gën a bëgg Seydi Hadji Omar Ndaw gën koo wóolu gën koo yaakaar gën koo topp gën koo doyloo ndax mooy texe tey ak ëllëg yal na yàlla defal ñu ko ñun ñëpp ñeemale foofu kaddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu